bismillahi ñoo ngi wax lu jara wax te mat di wax te ñépp xam ni mat na wax luy taxa dox liggéey bi lee déglul ma wax yow mi xamul bul déglu waxi ku xamul amaana kuy wax lu werul lu doxalul liggéey bi lee BMD fédéral la woon tey ji fondation la doon te lépp rek ngir bëgg a doon gaa yi doxal liggéey bi lee agent wu makaariman axlaaxi ñooy bëgg a biral ci terrain yi ndax nu matal luy taxa daj liggéey bi lee makaarim de mooy sunu tool ku dib jullit moo di sa tool lu jagleel nu boobu le tool nanu doxal liggéey bi lee fanweeri at boobu ba tey sëriñ bi nekk ci di bay noppaluwul boobu ba tey nanu doxal liggéey bi lee moo daan sampi selulam daan ci def lépp lu mu am te lépp ngir bëgg nu xam luy taxa dox liggéey bi lee sampu na moom ay jëwriñam jox leen kuréer ñuy làmmeñam te lépp ngir bëgg nu xam nanu doxal liggéey bi lee li rekk a tax mbooloo mi woo ku dib jullit yow la nu woo na ñépp ñëw ñu àndandoo ci li doxal liggéey bi lee lii wa tax ñuy tàllal loxo ku dib jullit tekki loxo ñu ànd jàppante loxo ci li doxal liggéey bi lee sunu yonent sax daan na ñaan wuy sik Omar ba koy dagaan sunu borom bam nangu ñaan ngir li biral diine jee mbooloo mu liggéey bi soxal ñu ànd ngir bëgg a doxal luy tax ñu mën a matal luy taxa dox liggéey bi lee képp ko xam ñoo ngi lay ñaan ku man itam ñu lay dagaan sa wuy si te di la ko ñaan ñu àndandoo liggéey bi lee mbooloo mi moom politigun tappalewun te naxewun defu nu tollu ñoo ngi won li ñuy doxal ci mbir mi lee ñoo ngi naan siège yu yaatoo dara yu ambaar yu yaatoo internat yu dalal lu yaatoo ci ndongo yuy liggéey bi lee ñoo ngi naan ay jumtuwaay ngir ñu jekku suñ jubluwaay te loolu day lu war bi laay te day doxal liggéey bi lee taxaw ci ay taxawaay ci sëriñ bi di sunu waay taxawunu ba ñëwunu waay te léppam di liggéey bi lee ñun donga yi ñoo ngi ñaan sunu borom di ko dagaan ndimbalam bali nu ñaan mu def ko ci liggéey bi lee